batay ngi delse ak yeen ci sen dars ci tere maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu bobu nga xamne moy ruhul adab nga xamne mom la ndiek talif ci dundam ni ñew ak yeen ci temereeli dars ak jurom ñaar bay radiyallahu anhu di wax ne سميت ذا النظم بروح الأدب لما حوى من حكم وأدب باي مونه سميت ذا النظم مونه تير بيغا خامنا نوسانوكو باي مونه مانكو تود روح الأدب موي روح التجين لو ورا لولو لما حوى من حكم وأدب غيرنا تير بيني لم لامبو min hikamin ci xereñtef wa adabin ak ci teggin tere bi boko lire bam jeex lepp ay hikam la lepp sagesse la waye lepp teggin la ndax limi jangal nit ki du lu teggin ci yar sa bakan ci yar sa xol ci yar sa ruh ci am teggin ak mbindef yeb ba do lor kenn kenn du lor wala kula mën di lorit bul jël lor gi askan ko koko nona waye jël lor gi askan ko yalla ne yalla moko jaarale ci diw waye du man kep ko xamne man nga ko jeriñ nga jeriñ ko waye bul lor kenn nit ku mën di don lepp lo xam ci mom ci lu bax su la nexe nga feñal ko ngir nit ñi roy ko waye lo xam ci mom ci mbosor noppé ko deud ko won ko ginnaw sutural ko bul nek ko xamne ayibi nit ñi dala itel ci jamono bu ne ngay wër ngir feñal seeni ayib waye yow li la wara itel moy sey ayibi bop no fexé bam dañ loolu yeb bay di la jangal dur lu do teggin muy adab rek motax mo ne téré bi tuddé na ko ruhul adab muy ruhi teggin waxtu wote tere bi ci lim la digal lepp te teggin ma nga tambale ci sa bakkan bi nga note ko ba bakkan bi dotul la jefloti ci lu neexudi yalla ci la adab tambale ak ni ngay jeflante ak nit ñi deug deug da nga gis na kon tere bi depo dak turam muy liko bay tudde muy ruhul adab motax bay mu ne li tax mu tudde ko tur bobu lima hawa ngir tere bi lim mang lim eumbu min hikamin ci sagesse wa adabin ak ci teggin lepp lum la indi rek hikam la da nga gis na xereñ tief la lo meuna tek sa beut xamna li mi ngi ni soko degge rek so xol dina ko nangu xamna xam xam la lol mo nekkon sen dars ko ko don def de sen bokk as ay dara wa salam.